abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. dal leen ak jàmm Walf Quotidien xëy di ñu jàngatal mouvance présidentielle bekk fu mu toll yéene cabinet Benno mu ngi ci guddi gu bër setagul ndax ñol ga ca tàmbale am fippu geek xeexoo seen biir ay responsable jota jàppante yàggut ca makanu APR salfañe makanu APR googule ay démission ñoo xam ñu ngi tàmbale di tekki seen ndombol tànk ci wetu njiit réew mi Macky Sall Walf Quotidien gis ne bile ñaxtu ak jafe-jafe Benno jëmul kër docteur Abdou Khadre Sanogo mu ngi ci amal taxaw seetlu jàpp ne nguur guy jeex moom lay wone ci jamono ji ndax nguurug Macky Sall mu ngi jëm ci jeex yéen kaabi di réew mi quotidien njiit réew Macky Sall ma demoon tukki dellu soit na démb ci réew mi lañ koy xaar bokk na ci candidature coalition Benno Bokk Yaakaar doon itamit patas gu tàng jër gi tàbbi ci loxom ci jamono ji banta neef lay am ku muy tànn yéen kaabi ne comme ci munta doon ñaxtoog yëngu-yëngal mun na am ci mouvance présidentielle bi yéen kaabi di réew mi quotidien moo ñu ko yëggee yéen kaabi di le peuple quotidien xëy di ñu dégtal xiiroog ngaayo gi dox ci diggante ay farando Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba yéen cabinet loole jur na ñaxtu yàggut ca makkaanu APR yéen cabinet ñu koy dégtal bokk na ci unité gi nga xamante moom la njiitu réew Macky Sall doon sàkku booloo ci mouvance présidentielle loole woon na bokk na ci tamit njiitu réew Macky Sall la xew ca makkaanu APR sagalu ko yéen cabinet tey ji élection locale yeeg législative yi ñu jógee xicco gi ci mouvance présidentielle bi bokk na ci li leen ñàkkaloo ci Ndakaaru te bu ñu deful ndànk loole mun nañ ko tollantiwaat ci élection présidentielle yu 2024 yu ñu jëm gannaaw li tàmbalee feeñ ci mouvance présidentielle bi yéen a bi di Tribune mu ngi ñuy dégtal gaalu coalition Benno Bokk Yaakaar mu ngi ci tànk suux am na ñoo xamante ne bëgguñu suuxaaleeg gaalu Benno ba tax na ña ngay soye ji boppam ña ngay soye ji seen bopp yéen a bi ne fab nañu seen wëlis tàggoo njiitu réew mi Macky Sall ñu bari ci ñoom tàmbalee tekki seen ndombal tànk ñu ngi dumooyu nguur gi ni mel yéen a bi ne sax neexoo amatul ci diggante APR ak waa Macky 2012 yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk moom Turbine yéen bi di le point actu xëy du ñu jàngatal candidature yi gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ne moo tàmbale am ci coalition Benno Bokk Yaakaar candidature Amadou Ba taxaw ak candidature kii di Abdoulaye Diouf Sarr ba ci Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen le point actu jàpp ne njiitu réew Macky Sall mun naa bett ñu bari mun naa dem sax ba tànn ay jege ñaaleem ku mel ni Idrissa Seck yàgg na ak Idrissa Seck di jot naa fee goog moom jot nañ fee dund mbuur ak soow diggante yi dekk Macky yéen cabinet yàggul dara njiitu réew mi Macky Sall jot naa saafoonteeg Khalifa Sall ci dialogue national bi tànneef mun naa dem sax ci Khalifa Sall tànneef mun na dem ci Karim Wade mi nga xamante ne booba léegi waa PDS ñu ngi taxawu ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi Macky Sall yéen cabinet tey Macky mun naa tànn Idrissa Seck wala mu tànn Khalifa Sall wala Karim Wade ngir kenn ku ne ci ñoom mun a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yéen kaabi di Sud Quotidien tey jii la ñuy xam ndax Karim ak Khalifa Sall daañu bokk ca ñey dagaan baatu askan wi ci yooyu le wote ndax procédure code de procédure pénale dañ ko càmbar tey ci assemblée nationale révision constitution bi yéen kaabi ne ñaari mbir yi le bokk na ci mbirum parrainage bi sax coppite yañ ca indi gannaaw la ñu jot a déggoo ci dialogue national bi weesu tey jii nag la ñuy xool naka lañ koy doxaleek daganal ga tey ci assemblée nationale lay tukkee mbirum CREI yi tamit dañ ko fa waxtaane jëlee fi CREI mun fee teg parquet financier yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéen bi di Le Quotidien mangoog kayitu tàgge gangoog tey ji lañ koy xaatim lañ koy signé ci assemblée nationale CREI yi ba woon lañ koy bëgg di dégg yéen bi ne la ko fay wutu ci jamono ji di parquet financier moo fi fas yéene wutu CREI bi fi woon yéen bi di Le Soleil moo ñu ko yëggee yor gi génnagul assemblée nationale yéen cabinet Guy Marius Sagna député la ca pencum ndaw réew mi jot na ñaxtu bàyyiloo na xel askan wi ci koppar gu toll ci ñaar fukki milliards ak juróom benn goo xamante ne ma nga ca biir assemblée nationale ñu ngi koy jëfandikoo ci anam yu dëppoo ak yoon te contrôle ak saytu ga ca war amu ca ba tax na Guy Marius Sagna ne yile milliards nañ ko xool fa mu jëm ak la koy yëkkati yéen cabinet l'info ne kenn ci député yi Birame Souleye Diop mujjee na am afia ndax nañ ko tegee loxo doon lu metti lool ay député jot nañ
nañ ko waxtaanee ci assemblée nationale moom maire bu Thiès Nord Birame Souleye Diop am na afia delluwaat na ci njabootam keneen ko amaat afia di El Malick Ndiaye mi yor communication bu Pastef am na bàyyi négandiku liberté am na ko démb ca yéene kaabi di l'info xëy duñu ko leeralal Abdoul Mbaye ma ngi leen di dànkafu ngelawaay nañu xoolaat la ñuy wax di ko jëmee ci askan wi yéene kaabi di le mandat mu ngi ñuy dégtal lu jëm ci fond force Covid 19 koppar yi ñu fi jotoon a xayma ngir xeexee ko mbas mi jalgati feeñ ca yéene cabinet tey ji njiitu réew Macky Sall yëkkate na concam ci dossier yi nga xamante ne moom la ci jotoon a teg tey ji li des mooy enquête am ca ba yoon mun a def liggéeyam ci ñi jota luubal alalu réew mi jaare ko ci li nga xamante ne mooy mbas mi yéene cabinet di le mandat xëy duñu ko leeralal yéene cabinet di critique ne leer na nañ enquête lañ ci fas yéene amal ci yooyu les fonds force Covid 19 scandale njombe gi ci amoon yéene cabinet tey ji dossier ya téeri ji nañu ci table procureur mu ngi ci yéene cabinet di critique yéene cabinet di 24 heures ne Barça wala Barsax mbir yaa ngi gën di tar ñi jël gaalu locco yi mbëkk mi ngir wutali comme ca bitim réew yéene cabinet tey ji nguur gi mu ngi ci amal taxaw seetlu docteur Annette Seck jor gi ñu dénk wàllu sénégalais ne ca bitim réew xayma ne ca Maroc ca centre yafa ne lu toll ci ñeenti téeméeri sénégalais ña nga fa ñaari téeméer ak fanweer ak benn jot nañoo ñib si Sénégal waaye nag lottu nañu lool gannaaw bu ñu jógee ca Dakhla mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures yéen kaabi di le quotidien xëy du ñu jàngatal OMVS Guinée Conakry seppi na ca loxoom ne bokkatu ca ndax gisatu ca boppam yéen kaabi di Walf Quotidien gis ne am na ñuy jot sa ay xibaar jëm ci wàllu panafricanisme te xibaar yooyee du doon xibaar yu wér ba tax na soxna si di Ndeye Nogoy Babel Sow Niass fas yéene cee béy waaram jot naa taxawal ab kuréel plateforme Babel idéologie la ko duppee lam ca jublu mooy gindi askan wi saay su ne ci ay xibaar yu soxal mbirum panafricanisme yéen cabinet démb la ci amal jano ak taskatu xibaar yi gindi ci askan wi yéen cabinet di stade mu ngi ñuy xëy di gindi ci wàllu mercato Ismaïla Sarr Abdou Diallo ak Alfred Ndiayum ak njëndum joueur yi ñoom ñetti ñi lee kenn xamagul fu ñu teeri ji ci wàllu mercato bi yéen cabinet di suñu lamb xëy di ñu dégtal ñaari combat yi le Ama Baldé Gris Bordeaux wala Ama Modou Lo yéen cabinet altine gi ñu jëm la ñu xam verdict ba la cay tukkee CNG fas yéene cee dogal ban combat moo cee jiitu li ci kanam rawi di gët. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.